appartement. Yow nga tek mo ci ngund ngi rek may lal la gis nga ba neexu lal mom do ko amati mukk lolu ci appartement ba dama fasiyene toxo ci tax ma wolé de mass moy ñew légui fekk mama tog ak papa mu ne ma da ngeen di toxo mu jëlé ñu kaw lol tamit bettu ñu motax nak mané na la wo laaj la lan mo waral sen toxo bi tax da ngeen fi am lu leen nakari wala gis nga toxo bi mi wax anuma ci guddii anuma ci beccëk anuma ci tay anuma ci suba yaw sa dem ak sa baña dem man mi sa nday man ma koy dijenti ku ñuy diri nak du tamu fa la nongli di dal deng li mala wax na nga reglé yo muy mer ni keccu to deewal Mam lala, mana toxo bi mo la metti. Bebanta. Dembu dama gënt. Ñaari picci wéx tal taxaw ci ben branche. Ci garab bu bari ay branche. Jekki say rek picci bu ndaw bi naw. Picci bu mag bi diko xol. Muy naw di dem. Mu koy xol. Muy naw di sori. Mu koy xol. Muy naw di wuy. Ci bu mag bi bëgg naaw top ko waye xam na ne mënotu lu naaw dafa amatu ay laaf amna laaf yu mu naawé waye doole bu mu naawé la amatu te dafa ndaw bi tem bay ko fofu te yo bay ko bu ndaw bi amna laaf mën na naaw waye amul doole bu mu ko yobbo mu tok fofu mu tok ah kon bébé anta lan la laaf di jariñ mo amna la wala ma dem bay la fi Allo wa mama. Allo baba ga no def. Ça va ma ngi ci jamm bu baax alhamdullilah. Yekeli sa doomu lay def.
Mas, c'est dañu xey rek mu ñëw na lañu defay toxu. Mok munas ak sama turando. Sama waji mom lo xir ci lolu. Yego wodi dafa wara toxu. Yego mako ni de. Tamas amul ben raison bu tax mu ne defay toxu. Te kër gi yaatu na dañu gi sante Yalla. Xawma nak lutax mas bëgg genn. Munas nak la gëna jaaxal. Légui la fi joggé. Na mom lan motax mas war ko genné kër gi jaaxal nako torop. Munas mo la wax lolu. Munas mo gëna jaxlé ñëpp xali bi dama ko yërem sax demb ba légui lekul nanu ndax toxu bi wa baana mama dina wo mas yow yaay doomu ndayam waxtaanal ak mom d'accord wa wa boy yow li nga def noko mëne mais lu xaw encore boy non dañu waxante mak yow lu leer nañ wax waxu gor bro nga ñew def sa yi mais lan la def li nga def nga may laaj oh c'est que boy non comprendre mais mais dunu ni c'est tellement compliqué mère baye xëccu fi munas di xëccu fele vraiment je suis confus boy non da nga déconné mais xamal ni mère bi wona ma dé bawuma ko dara lan la xey wax man dama wayé dé comme yow ah parce que tu as quoi contre mes états tellement mon as la bug malgré tout ce qu'elle me fait il faut que je me dégaine de mon mieux je l'aime gis nga gor bu jël boum taxu ko ci sa bat jox ko sa jabar abattoir wa aladi mas pam la ne dem lan motax jemo ci dara do bu won mo wax ak lo bu won ma def en tant que kilifa sa dom ñew rek ne la damay toxu mak sama dom ak sama jabar tegaloko ci luddul ndax da nga ma sa am lu la naqari ci bir keer gi luñ la def mu ne dede ta nga ne ko alhamdullilah gën dem sa yoon est ce lolu waref la nata nañ sey mak yow fan wéré at ak juroom est ce que mus nga gis ma force ci ni wala ma impose ni lo xane bu ko waye ki sa dom la bokut ak jambour li nga mass mi ngay wax ni dama téla def sama lutuwa bi dox le sens de responsabilité te ginn fe nek xalé parfois mu koy baye muy jël yene responsabilité nga mass kilifa la muy kilifa ma am soxna mu am jabar ma am dom mu am dom lepp lu jëkkal di xam ci bir neegu sey mass xam nako kon koku nak bu jëlé décision bu toll ni mu jël ñëw na la damay tox jël na suma appartement lan nga ci man d'autant plus que nak bi mi jël décision bi yego man yeguma mu koy waxtaan ak jabaram yego man yeguma mu jox avancem yego man yeguma lan lañ ci am mu ñëw nañu damay dem man ci man lén rek la ci man moy ñaanal ko rek yalla waye ak numu meunta demé aladi mass dang ko ko yombalal munun nga wagn loxo mass tok ci bir keur gi ndax xat nañ fi keur gi yatuna te machallah namuñu dara toxu bi ñu toxu dem di louer ji bayyi fi appartement bi ñu tejj ko bayyi fi ñaata salon bayyi fi ñaata neek te ñak fi jamm ba wara tax muy gene di louer ji aladi mass li dang ko ko yombalal ci nga njabot day toll fo xamna bo waxe deguñu la nga téré bayiwuna dang lay ne bañu dem nga ñaanal len yalla gis nga mak yag na tok di seen lo xamne xalé taxawna te gisuko te gis nga olaf dafa am luñ wax dañ ne ko xamul fo jëm
nga delu fi nga joggé yow dal alaaji pour man gennu mass bi dang ci bëgg profito tax dafa melni mass wëd gëma soxla nek ci wëd ci appartement bé soxla nga ko wëd ak man ci bir kër gi alaaji de deug yalla soxla tu yoy ah sama xel mi dal fofu la ma yobbu guddine tolni man wax di yeb bébé antar la ci xalat bébé anta mom ngay wax moma gëna sonal xolal bébé anta ni nga melo nak mom ci bir kër gi su yéwo bala muy lijeenti lu mu lek sax wala ndekem yow lay jeex ñew songu la lu ne mu def ko ak yow xalé bi loolu dakoy manké tegul xalé bi ci wono ay waxu mass dama ko mujju tek fe mais man fi mu ne bébé anta moy sama problème bagage demna OK ça y ni mom pa avec merde nañu xaar rek ñu ñaanu ñu après ya di dem ko yaangi dem de mais xamal ni tu as pris la décision la plus insensée de ta vie tu t'es jeté dans la gueule de la louve munas de la isoler pour mieux te contrôler ah boy ñoo jëf dëgg la ci kanam nak ngay comprendre ñaanal ma rek non yow sama bro ko man jam rek la lay ñaanal yalla ba amul jam rek yow okay jajeuf baxna legui legui